बिजली चोरी करने का sàccakatu बहुत ही courant भयानक bu koy mujj côté cher अंजाम। एक शख्स benn waaji रोजाना la woon जब भी काम से chaque fois वापस buy घर masaan में dem आता liggéey bu wàccee liggéey quoi तो वो अपनी छत पर dana चला yéeg si जाता kaw terrasse bi और अपनी छत के ऊपर से fil गुजरने courant bi वाली jàll si kaw bâtiment am बिजली की तारें mu branché जो si कि filam उसके हमसाये के घर में जाती थी, उन तारों utiliser में courant nii la daan def वो अपने घर की बिजली की तार moom courant लगा am dafa देता coupé waaye saa और yu इस masaan तरह wàcce rek बहुत ज़्यादा खुश होता day dem कि branché मैंने fil bi si kaw अपने हमसाये की बिजली fil चोरी parce que कर fil bi si ली kaw है। bâtiment bi la jaar quoi अब एसी चलाओ, पंखे चलाओ, waaw du पानी ma ko वाली branché मोटर ma taal चलाओ, sama clim कोई बिल नहीं, taal sama मज़ा ही ventilo मज़ा। taal sama और जब suppresseur वो ndox bi अपने हमसाये की moom daal chaque बिजली fois daal चोरी nii la ko करता, jàppee quoi te mi ngi si उसमें lu des si अपने giru घर dundam की daal nii la ko तार jàppee quoi लगाता। moom bokk ये suñuy fay सारा quoi ndax daan dem मंजर di ci am उस kontaante शख्स का बेटा mais saa yi bi ko masaan def रोजाना देखता। doom ji bi nga koy gis वो रोजाना इसी तरह बिजली चोरी करता और chaque fois bu खुशी koy def खुशी rek doom ji bi nga koy bàyyi अपनी xel छत से नीचे घर में आ जाता, फिर आकर daal di ñëw पानी taal वाली मोटर suppresseur bi चलाता और उससे वजू करता। di si jàpp di और raxasu def इसी lu ko neex तरह daal जब वो काम पर जाने buy लगता xëy तो अपनी dem छत पर आता, yéegaat ci kaw चोरी चोरी dindiwaat fil वो bi तारें अपने हमसाये की naa ko बिजली dindiwaat वाली fil तारों bi में से निकाल देता ताकि उसे पता ना चल जाए। par balaa kenn du ko इसी sib तरह quoi इस बंदे की रोजमर्रा जिंदगी moom daal गुजर nii la रही ko थी jàppee daal कि वो रोजाना जब काम से léegi buy वापस घर में आता wàccaat सीधा na छत पे जाता, bu अपने masaa ñëw rek encore हमसाये jël की filam बिजली beeg वाली PS bi तारों yéeg में से branché waat बिजली चोरी करता और dem खुशी sàcc waat खुशी courant dem utiliser अपने waat घर में courant वापस आ जाता और इससे अपने घर की बिजली kër gi yëpp इस्तेमाल di करता। alimenté courant एक दिन हुआ यूं waaw ak bés कि am उस xale bi बिजली चोरी करने वाले शख्स के taal बेटे ने suppresseur bi takkul घर में मौजूद पानी वाली मोटर चलाने के लिए xam nga rek बटन lu naan दबाया, xale loo लेकिन yàgg def si मोटर kanamam rek ना चली। boo fa nekkoon rek mu géem ko def तो moo tax ñu naan उसके la xale जी yi में toujours boo ख्याल leen def आया seen kanam कि शायद ऊपर te से leen def lu baax अब्बू ने si kanam तारें उतार parce दी que nee na होंगी, xale lu तो mu gis rek आज dafay मैं भी copier ऊपर ah xam हमसाये gisoon na के ko rek घर ma में ngaa जाने dem वाली बिजली def lu वाली baaxam naa तारों def में moom tamit si xelam हमारी बिजली jël वाली na तार PS dem लगा yéeg के si kaw आता हूँ। day dem उसने monte fil bi neenaay औजार पकड़े और खुशी से छत ma की ngaa dem तरफ yéeg si kaw चल daal di पड़ा yéeg mooy li ngeen di कि gis noonu आज वो भी jël अपने fil bi अब्बू की mais xam nga तरह rek xam अपने nga xale हमसाये की बिजली चोरी करेगा। वो तो बच्चा था, comme नादान xale la था, xam nga ne नहीं xale rek जानता moom था mooy loolu कि बिजली का ñàkk am कनेक्शन xam-xamam कैसे ñàkk करना am है। conscience am ak बस वो gàtt रोज xel bu ne अपने si अब्बू moom को comme बिजली daal चोरी करते हुए da daan gis देखता था, papa ji ko def rek तो pour moom war na ko आज mën def quoi उसने भी इसी तरह बिजली चोरी करने की कोशिश करना li ñuy चाहा। wane li fii daal mooy लेकिन xale जब neenu वो buy def si बच्चा kanamam moom na nekk lu baax rek बिजली parce que वाली neenu तारों xale के CD करीब vierge गया rek la lu mu और gis dafay उनको copier हाथ लगाया waaye और xoolal rek बिजली xamul का sax ban fil la कनेक्शन woon jàpp करने bu mu लगा, warul jàpp तो गलती के साथ उसकी mais उंगली भी xoolal rek ñoo koy gisandoo बिजली léegi वाली courant bi तार jàpp के ko साथ लग गई और ah उसको ah करंट xoolal लग gaya। उसका बाप li ñuy wax जब dana ko mujj बिजली réccu चोरी dana ko करने mujj के coûter लिए cher daal छत पे आने लगा lu vidéo bi di yeete तो ये मंजर ngeen bàyyi देखकर xel si उसके tuut tànk yi होश उड़ गए ngeen parents yi कि उसका बेटा muy góor di jigéen वहां पे मरा पड़ा है। waaye doom ji वो papa ji bu दौड़कर wàccee ñëw आया na fekk doom ji dee na bu yàgg और mu xool लगी fil bi xam तारों ne को rek देखा doom ji da doon géem branché और fil bi अपने mu agsi बेटे को पकड़ा, हिलाने jàpp लगा कि xale bi बेटा yëngal उठो, pap बेटा doom उठो। jogal doom jogal लेकिन बेटा मर चुका था। boobu dem na वो boobu रोने dem na bu लगा, yàgg चीखने चिल्लाने लगा, yuuxu अपने jooy आप lu को ne def nag कोसने लगा कि काश मैं बिजली maanaam ay चोरी ना mi ngi करता। commencé réccu naan ay जब waay मैं fekkoon du ma बिजली sàcc चोरी courant करता kon था yëpp तो dal sama बेटा doom मुझे देखता था, léegi शायद sàcc courant moo आज koy इसने yóbboo खुद बिजली चोरी करने mi की ngi doon am कोशिश की regretté और आज ये अपनी जान से हाथ waaw gisoo धो ñàkk na si बैठा। doom de तो nag दोस्तों बच्चों के waaw li सामने ñuy wax rek कभी ngeen भी bàyyi xel गलत sa काम njaboot ना gi किया करें। lii rek la vidéo bi doon बच्चे yeete अपने वालिदैन को xale moom lu जो mu gis करते dafay हुए copier देखते हैं उसी te तरह nii बच्चे खुद wax na rek bu ट्राई leen def si करते हैं। kanamu xale yi तो बच्चों के nga सामने doon lu कभी भी कोई गलत काम ना teggin lu करें। definu ये वीडियो naan आपके booy roy पास dangay roy yu baax इमानत rek सवाब की नीयत से अपने waaw तमाम दोस्तों waaw di तक leen wax ये jazakallahu पैगाम xeyran lii la ज़रूर loo indi पहुंचाएं। loon rek